ayca jërë ngeen jëf amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloog am internet yi bàyyi xel sur internet bi nga xamante ne mooy Tekima TV à travers partout dans le monde. ñu ngi fi nga xamante ne mooy arène nationale nee naa la fi mu ne làmb ji tijji na coow li bari na li Sidi Diop waxoon après koor gi réew mi dina yëngu waaye ci le 12 réew mi dina yëngu ñu ànd ak Bamba Milano grand combat bi war a dox ci diggante Param 2 ak armée bu Ndewraan waaye 8e combat moo taxaw nii nee naa la combat bi combat choc la combat gladiateur la ndax ñii rek ay luur lañ ci diggante Zambala numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Ndaal tey Ndaal ak Zambala Zambala nuyu naa la. maa ngi lay fay bu baax. maa ngi nuyu ñëpp ñi fi teew ñëpp di nuyu gars yëpp quoi di nuyu sama adversaire di nuyu ki ma àndal ne quoi. pare nga ci nuyoo. waaw fas nga kanam de. waaw lan la. dara. da ngaa mer. waaw wala 12 mooy yitte bi. waaw gis nga tey la 12. Ndaal nuyu naa la. fay naa la. baa yaa ngi ci jàmm. maa ngi am jàmm naka baax mbégte mi. sant yàlla bu noo koy baax. dundee. comme noonu rek. ay café gi moom mooy loolu. ñu koy gérer ko ci kaw. ginnaaw mu sant yàlla jul si yéen bi sant sama ñaari waajur xam nga di bëgg dëmm yi. ma fi yaa dëmm bi. dëmm yi maa leen di bëggee bu baax. maa leen nuyu bu baax dëmm yi maa leen bëggee ñoom ñëpp xam nga di bëgg sama di nuyu sama adversaire xam nga di bëgg Bamba Milano ak gars yi fi teew yëpp. xaati leen fa bu baax. tey le 12. 12 maa loolu benn joora. le 12. benn joora. léegi Zambala de jege si moom jege si léegi yéen a ngi seet si yéen a ngi seetloo micro mais amul laalante daal loolu dugal ci Zambala numéro 2. kii jeex jaam moomu dugal si moom. jàkkaarloo nga ne. jeex jaam moomu dugal si moom. nooy xool adversaire di sa moroomu adversaire di la dugal ci adversaire. nee na jeex jàmm moo ko dugal ci yow maanaam kon moom bu jógee ci yow. kii lan la moon si jeex kii du moog jeex maag moom la. mu ngi nii jàkkaarloo moom le 12. kii du moog jeex maag moom la. ma ne sànq ba tey yéen a ngi wax yow yaa lan la jàkkaarloo Ndaal lan la ngeen nappee kii nii. maa jeex moomu dugal si moom. kii def maa ñemewul kii ñemewu ma muy wax ay waxi jeex maag moom la. man ne yàlla soo bëggee ñu maye ko léegi. déedéet léegi moom du ngeen ko may dañoo le woor. 12 ñu mayewaat. dañoo woor te man damaa xiif. xool nga bu baax. maa ngi lay gis bu baax. amu dindi verre nga gën a ragal sax. Ndaal. yow li jantiwuma la sax yow. jëndi woo ma. le 12. baat bi si leen na nga taxaw. daw kay ragal yàlla la. billaahi daw ragal yàlla la. dégg nga. maa xam li ngay nekk fii di wax yëpp jaru ko barki alxuraan maa la ëpp doole maa la gën a liggéey. billaahi. foo teg lool. xam nga fu ma ko teg. sama entre li may liggéey damaa xam ne kii li may liggéey xaju si kawam te ñi may kontaagal barki alxuraan. ñaari yoon mën naa la may doole ñaari yoon. da nga am doole yow. da nga am doole. billaa walaahi. da nga am doole. yow demal fole waa yow. dama nga tocc yaram bi. waaw merci. dégg nga. kii pata la nga bëgg a wax. ak kii di ndëkkate nga an pata. ndaxata bi moo lay lejal. billaahi ndakata bi. moo koy lejal moom. tey la ndaxata bi moo lay rey. billaahi. mbooloo dus. yow na nga taxaw rek bu arbitre sifflé. mais xeex mën na ci am. ay lépp si am nga naan xeex. lépp. mais yow Ndaal combat am day gaaw de prib dib la koy def maa xam nga loolu. pirip dip moom pirip dip ci suuf. na taxaw bëre. arbitre su suuf la centimètre duma ko bu buuse. njëkk a door. sama lamb bu amee 2 minutes si lay yem. ah man nag du egg sax 2 minutes. ay secondes. nga bëre 10 minutes sa lamb ji paase nga mosuma naan 2 bëre minutes. 10 minutes. man xool leen samay lamb dugal yëpp. ci site bi nga xool mosuma bëre 10 minutes. mosul am. bu arbitre sifflé na nga taxaw. ci ay combat am rek. xanaa mais maag yow. bul arrière bul pousse bul arrière billaahi bul yow mën arrière. nga maa puus loo yow mën nga maa puus loo. loolu yomb na ay taxaw naa mën nga maa pousse loo. mais bu bis baa bu ma la xoolee yow nga xool ma yow doo taxaw. yow foo toj. billaahi foo toj yow. bokkuñu sax. dañoo ñeme bokk. dañuy signature mënuñoo bokk maag yow. dañuy signature rek bëreeguñu jarul tiit. kan mooy tiit jarul tiit. yow mën nga maa tiitloo man sax olof yi ñoo satul yow mënoo maa tiitloo yow. billaa walaahi mënoo maa tiitloo. xanaa léegi la sa olof setu yow sànq yaa ngi wax ay olof yi leer nañ. pire la man. olof sax yaa ngi wax ay olof yi leer nañ. xanaa li nga jàkkaarloo ma xoolal li ma dindi feer. waa demaa tiit loolu la demaa tiit. ba am solaat ko demaa tiit. ba am solaat mu mën a wax ko waaw. ba am solaat feer mu mën a wax. man demaa tiit man. waaw. léegi saa yi ñeme naa la quoi. waaw ñeme naa ko waaw. mais Ndaal nee na day xeex ak yow la bis bi. kii. billaay lum si andi jigu ko. nee na day xeex ak yow. lum si indi jigu ko. man wax ji nag laa mënul quoi. xam nga Ndaal. kii jéemu ma ko sax. xam nga Ndaal. billaay jéemu ma ko xam. Ndaal xam nga Zambala numéro 2. kii mooy kan kii fu mu toj. kii Zambala 2. kenn xamu ko. adversaire am kenn ñemewu ko ci làmb. kala maanaam turandoom. ba ma fekk leen si làmb nga xool kenn ñemewu ko ci làmb. jeex jaamu su ma jugee si ma si Zambala laa jëm. bu mag bi bu mbaaw. sorewuñu Fass ak mbaaw
daanaka benn ban Zambala. Tooma yow. boobu moom soo ko laalee ma ak yow ñu yàqoo fii léegi. biddaa walaay léegi ñu yàqoo léegi. waaw doo ñëw. biddaa walaay. waaw doo ñëw. dama lay wax rek. doo ñëw. boobu laalaaki la kenn du. yow ñeme woo. ñeme woo. dama lay wax rek. ñeme du yàq woo. kooku sax ma ak yow la. ñeme woo nee naa dama lay tër jàpp jeex jàmm daan ko ñëw jàpp Zambala boole. ah xaw ma ki dafa ne kenn du ko Zambala bii moom xaw ma beneen de mais bii moom bokkul. kala yow. bii. da ngaa daw dara yow tojoo fenn amoo doole. man tojuma fenn ci yow laa toj. man li may liggéey nii pour beneen lamb la mais pas de lamb bii nii. man yow da nga maa jaral sax ay liggéey. voilà yow jaraloo ma sax liggéey yow jaraloo ma liggéey. da ngay tëdd nelaw ba la 12. combat bi. astafurlaay. da ngay tëdd nelaw ba la 12. fenn dewuma fenn. le 12. fenn laa demul le 12 le 12. kii nee naa la maag moom. kii lamb nee naa la lamb boole wuñu quoi. kii lamb fu mu teg lamb ji maag moom. du foofu. billaay walaay lamb boole wuñu. yak adversaire moo ma dugal si moom. fi nga teg lamb ji billaay walaay. fi nga teg lamb ji. fan laa teg lamb ji fan laa teg lamb ji. ay musique nga ko teg ay musique. man mi barki alxuraan. ku la ne du dem fen kay tegu ko si mystique. kala yow waaw yow ba ñi njëkk a wax ma ne premier jaxala da nga yow ba léewa fagale yaa ngi àll ba. boobu lamb ji des na ay 3 mois xaw ma 4 mois. boobu maay compétir man boobu maay si samay bëre barki alxuraan boobu maay compétir. yow yaa ngi wër Mara ba dugg si samay Mara man foofu nga yàqule wër Mara ba dugg samay Mara. merci merci lamb ji yow tegoo ko si doole. kii billaay walaay kii xaw ma ko sax. xam nga yow lamb ji xaw ma tegoo ko si ko doole. si lan laa ko teg. man mënoo ma xam man boo ma xamoon doo dugg bay dugg si samay Mara man mënoo ma xam. waaw merci. mënoo ma xam yaa ngi say Mara yëpp laa boole. yaa ngi say Mara barki yàlla. ñoo leen ni ñu ngeen woote. yaa ngi say Mara. di nga xam ni le 12 di nga xam ni le 12 dawoo dara. nga ne la 12. buñ ñëwee. dawul jàpp ñi nekk yow ñi la topp ak ñu dëkk sa côté secteur. billaa wala ñu ñëpp la ñuy coob. Fass Colobane Gueule Tapée Médina bi yëpp ngay ngeen xam ni dawoo leen dara. yow koo mën a tooj. mais dëmm yi ñoo ñëw nee na dëmm yi mbaa di nga indaale jaxato bu bari. xanaa waxoo ma. jaxato bi na bari de. man du ma indi jaxato. loo indi. du ma indi jaxato lan ngay indi. secret la. lan ngay indi. non secret la. lambu la. waaw. borom daal bi la de. nee na day toj ndaal bi de. borom daal bi. naan ba mu jeex tak. ndaal bi. dañ koy naan ba mu jeex. bilaa wala supporter yee koy xepoo fii. ci jël jon mi nga waxoon. ak caatu Bambay na lay laaj ñooñu. ayca. waxoon nañ ko de. woote. fi laa koy teg. ayca jàkkaarloo caméra. le 12 bu ma teewee ñëpp xam ni yow dawoo dara kenn xamu la. waaw ayca woote. woote. jox ko mu woote. jox ko mu woote. jege si léegi nee na ñoom ñaar ñëpp comme duñu woote bàyyi maas pare nga ñu coupé caméra yi ba. moom moom da nga amul ko woo yow. dina woote jàkkaarloo. amoo waaw kon baa ma woote xam nga may njëkk a woo sama maire yi nekk sama koñ. maire Ngeye barki alxuraan ndogu moom ma koy jox sax ndogu laa la saa yu mat kiiwee moom moo may andil des fois damay toog mooy loolu xam nga du ma yor dërëm moo may jox ndogu waaw maire mooy loolu de des fois ay bool la may yàqal ñu andil ma te dalee leen lu mu teeree rek ndogu lu mu teeree dina ci fare 20 000 francs chaque jour du bëggee sama waa koñ maire yi nekk foofu añeeg lépp ñoo koy gérer xam nga lamb ji nag maa ngi woo monsieur le maire Pape Gueye di woo Fëgala borom États-Unis maa ngi koy woo si lamb ji bu baax waaw Laye Pata maa ngi koy woo xam nga kulim daal da ngay juum quoi mais lamb ji ma si maa ngi si woo sama maire temps wadd maa ngi koy woo si lamb ji bu baax a baax kooku borom baax la di woo Fass Thiaw sa xiir maa leen di woo mafia dëmm bi maa leen di woo non di nga bul yàq loolu secret la boo waxee soo waxee demoon naa Guinée rek day baaxal bul wax loolu maa wax mafia Thiaw sa xiir mafia dëmm bi maa ngi leen di woo dëmm yi waaj leen bu baax maa leen di woo ñoom ñëpp xam nga di woo Zappé di woo kii mafia Paris football bàyyi ma kenn waaw di ñaanal nag képp ku am combat parce que so yàlla may ndam mu sedd guy ñi bëgg daal bari na mooy loolu xam nga rek yaa mu gën a xam ñun mooy loolu ay mbëri daw lañ te reliquat yi kaa ñu kaaw ko barki alxuraan Bamba waa reliquat yi dinañ ko. Bamba kaay nga signé ko fii reliquat yi ñu kaaw ko. man maa koy signé maa koy génne reliquat yi dañ koy kaaw ayca waaye léegi bàyyi ko mu woote Zambala jege si. maa ngi woo ñëpp maa ngi woo bool ñëpp waa bool ñëpp maa ngi leen di woo ñëpp di bëgge gaay yi yëpp sama mafia bi ñëpp bàyyiwuma kenn daal di woo samay waa dëkk bu baax a baax ak kuy bëgge Zambala maa ngi koy bëgge bu baax di woo ñëpp di woo Zambala bu mag tamitam di woo sama waa Ekri ñëpp ak ñi may àndal ñëpp bàyyiwuma kenn billaahi képp kuy bëgge Zambala rek maa ngi lay woo si combat bi quoi waa bool yëpp bàyyiwuma kenn waa Bambey Sereer aw ma seen fay quoi billaay walaay parce que ñu ngi jàpp si affaire bi mooy loolu maa ngi bëggee ñëpp daal man bàyyiwuma kenn waaw loolu yëpp garaawul loolu yëpp garaawul waaw maa ngi woo ñëpp di woo ñi ma àndal tamitam waaw loolu garaawul nañ la ma jaay waaw. woo nga ñëpp. maa ngi woo ñëpp. ayca kon rendez-vous le 12 avril samedi le 12 avril ak Bamba Milano diggante Ndaal ak ki nga xamante ne mooy Zambala numéro 2 cey Bamba Milano nee naa la après koor gi
du yomb de kaay ngeen photo ñeneen ñaar